asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yëpp di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu gindi ñu ci lépp lu ak jooyoo nekk, gindi ñu ci la gën a dëppoo ak dëgg, lépp lu ci nekk ci nee nit mu feeñalal na ko ndax nu man koo xam ba man koo bañ a wax wala nu koy jëfe. fan yi mel na ne coow li bari na lool ci diggante daganal ngara ak araamal ko. daganal ak araamal nag lu ci nekk dafa doon loo xam ne tuuti wut. ñu bari ci gëstukat yi dañoo defe ne lépp lu ñuy nattable ndax dafa dagan wala dafa xaraam lay ak léemtu muy ixtiyaat mooy nga far ko araamal rek benn yoon noppalu ca. waaye fekk na mbir ma nag demewul noonu. diine yàlla ji ne ci daa xaraam ak ne ci daa dagan lu mu ca mën a doon dalil bu wér ca moo ko war a def. su amul rek rawatina ci yi ñuy jëfandikoo lu ci amul dalil bu wér ci ne lii dañ koo xaraamal rek la fa sës mooy mu dellu ci cosaanam, mooy albaraa al asliya, dagan ba ñu am texte boo xam ne da koo xaraamal. masalam ngara sonn nañ ci lool ci baxsu ko. texte yi nga xam ne ñooy xaraamal xinziir danoo jàpp ne mbaam xuux a ko tax a jóg. ngara tudde ko mbaam rek dafa laaj dalil. tur wiñ ko xamal ñun mooy ngara. ngara gii may wax nag moom mooy gi nu xam nun. kenn tuddew ko mbaam ci wolof wala ci weneen làkk wu ma xam, ndax tubaab yi moom lañu tudde phocochère. amaana phocochère ci tubaab mën naa gën a yaatu loolu, ndax dégg naa ci waxkat yi koy wax nee na dana dem ba mat bërigo genn wàll, maanaam 150 kilos. loolu moom ngara du ko mat, ngara yi ñu xam nun. mbaam it dafa am ay tur yu bari. daa am mbaam kër, ñu naan ko mbaam sëf. xam nañ ab àtteem ci sharia. xam mbaam àll xam nañ ab àtteem ci sharia. mooy mbaam ma yor rëddee te jëmm ji kenn mënu koo xamee mbaam kër, ñoo bokk lépp ba mu des couleur. bii dëkk ci kër yi xaraam, bee dëkk ci àll ba dagan. am leneen lu ñu tudde mbaam xuux nag, mooy lii ñu xam te ñu koy gën a yar di ko jëfandikoo muy ñu nekk ci jeneen diine ji. loolu yi lañ xam ci mbaam xuux. ku la wax ne lii nu xam nii tudde ko ngara moom la jaziratul arab masa xam, kooka dafa juum. loolu xamuñu ko, amu fa sax. lii ñu tudde ngara noonu am na ay réew yum am yoo xam ne ñu koy gëstu xam nañ ko, waaye xam nañ ne jaziratul arab bokku ca. lii ñuy wax mbaam xuuxit mu gën a siiwee ci jeneen diine ja, ñu koy jëfandikoo di ko lekk ak di ko yar, loolay jaziratul arab xamuñu ko woon. loolu moo tax firikati alxuraan yi gëstu dëgg-dëgg ñuy wax ne bokk na ci lii dalaa'ilu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonentam dëgg mooy li texte alxuraan ñëw di xaraamal xinziir moom yi nga xam ne mooy mbaam xuux. ndax loolu lam lay won mooy du caagi ne lu nekk ci arab yi ñu di ko lekk rek loolu la yàlla di xaraamal, waaye am na yu muy araamal ci alxuraan yoo xam ne amaana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko masee gis wala mu xam ko it siiwut, te it la wér mooy arab yi xamuñu ko woon di ko lekk. kon lu sa borom araamal la. gëstukat yi ak firikati alxuraan yi ñu firi ko ba xam ne xinziir mii mooy mbaam xuux, wax ay melokaanam ak ya nekk ci moom ci xeetu ñàkk a fiir gaag xubsu ga nga xam ne moom ci boppam day dem àll ba noppi wëlbati ko te ko lekk ak yooyu yëpp mi ngi ci téere tafsir yi ñu leeral ko. loolu kenn xamewu ko ci li ñu tuddee ngara noonu ci sun àll bii. li indi turu ndax ndegment la wala doonu ko, ña ca yàkkamti bay wax ne dugal ko ci njuumte la, ñooña dañoo teeluwut. bépp mala bu ñuy lekk
wala ñu koy ñàkk a lekk muy dagan wala muy xaraam day dellu rek ci yaari yëf. leen li mooy texte ba ñëw tudd ko ci moom ci boppam lu mel ne ni mu tudde mbaam xuux xinziir kooku da ko tudd ñu xam ne ginnaaw xinziir mii moom texte alxuraan ñëw na xaraamal ko muy mbaam xuux ñu xam ne moom dafa xaraam. mbaamum kër texte dafa ñëw xaraamal ko ci xadis ñu xam ne dafa xaraam. mbaam àll dafa dagan ndax xam nañ ne saxaaba yi rey nañ ko lekk ko te kenn terewu leen ko. mu des nag ngara ji suñu benn texte boo xam ne bu koy xaraamal la. ginnaaw amul texte nag kon leneen lan moo ko waroon a mën a xaraamal ginnaaw aw rab boo nekk ci àll bi la mooy mu nekk rab boo xam ne daa am sell ba noppi di fàdd. biñ ko xoolee gis nañ ne du fàdd di lekk moom ngara. dëgg la am na ay sell yu yëkkati ko yu jëm kaw waaye kon loola moom xadis ba dugalu ko. xadis bay araamal borom sell buy fàdd kooka jottalikuwu ko. loolu yi moo tax nu ne bu fekkee wóor na ne moom du mbaam xuux te it nekkut mala bu nekk ci àll bi di fàdd di lekk la ca des mooy kon ngara moom meneen mala la moo xam ne doonte ñenn ñaa ngi naan daa bokk sax ci fasilatu alxanaasirul barriya ak yu nuroog yooyu bokk ci fasila taxuta xaraam ndax su doon loolu kon mbaam àll xaraam. kenn ku nekk xam na ne mbaam àll ak mbaam kër benn fasila lañ waaye bi ci kër gi xaraam na ba ci àll ba dagan. kii nag kon benn texte boo xam ne nit mën na ko indi wane ne kii ñuy wax ngara mooy xinsiir texte boobu yi amut. ku lay wax ne rab la bu nekk ci àll bi di fàdd di lekk loola itam amut. kon la ca des rek mooy mu des ca cosaan la dagan ba ñuy gis leneen lu ko xaraamal. wallahu taala alam.